li ma dàkkal moo di sant Cheikh Ahmadou Bamba li ma dàkkal moo di sant Ahmadou Karane àjjana lu mu neex neex li ma dàkkal moo di sant Cheikh Ahmadou Bamba àjjana lu mu neex neex moo di sant Ahmadou Bamba àjjana lu mu neex neex li ma dàkkal moo di sant Cheikh Ahmadou Bamba yaa ko moom te soxla woo ko jox ma ko may tiitaru soxla naa ko àdduna yaa ko moom te soxla woo ko jox ma ko may tiitaru soxla naa wallaahi àdduna yaa ko moom te soxla woo ko jox ma ko may tiitaru soxla naa àdduna yaa ko moom te soxla woo ko jox ma ko may tiitaru soxla naa ko àjjana lu mu neex neex li ma dàkkal moo di sant Cheikh Ahmadou Bamba كاتما لدر والبساتنا خسدا وتعلو الجل يا متعلم لا تكشري شكوى فكن متجلدا أخني اليوم هب الأخل والوطن